Hola chicos, ¿cómo estáis? Creo que estáis muy bien. Aquí tenemos un texto para leer entre Awa y Mamadou. Voilà, ñu ziar ñëpp. Donc fi am nañ ci benn texte boo xam ne dañ kaa war a lire. Voilà, ci diggante Mamadou ak Awa mu nekk far ak gal. Voilà, donc lire nag li tax mu am njariñ mooy maanaam da ci gis ay baat yu bees yoo xam ni mosoo ko woon a gis. Voilà, donc ñu daal di lire comme ça ñun ñëpp ñu gisandoo ci baat yu bees yooyu. Bi si njëkk dañuy wax ni Awa mirando su teléfono. Mamadou, podemos hablar un momento. Podemos hablar un momento. Voilà loolu li muy tekki Awa dafa xool téléphone am Awa mirando su téléphone. Awa daal di xool téléphone am daal ni Mamadou moom tur la comme ni ñu ko xamee. Podemos hablar un momento mu daal di koy laaj podemos hablar un momento ndax mën nañoo wax tuuti. Voilà Mamadou daal di koy tontu ni ko claro Awa. ¿Qué pasa? Te noto distante desde hace unos días. Mamadou daal di ko wax ne ko claro Awa. ¿Qué pasa? Te noto distante desde hace unos días. mu daal ne ko waaw Awa lan moo xew te noto distante maanaam dama gis ni danga maa sori lool desde hace unos días ci fan yii yëpp. Voilà def na ay fan maanaam danga maa sori loolu la ko bëgg a wax. Awa ne ko no es fácil para mí decir eso. No es fácil para mí decir eso, pero siento que nuestras vidas van en direcciones distintas. Voilà Awa ne ko no es fácil para mí decir eso. yombul ci man ma daal di wax lii xam naa dafa am nu mu koy waaj a wax mu ne ko pero siento que nuestras vidas van en direcciones distintas. mu ne ko waaye yëg naa ni maanaam suñu dund dafa dem ci ay maanaam dafay juwaloo yow da ngay jëm ni man ma jëm ni xam naa loolu la. Mamadou daal ne ko ¿cómo así? Pensé que estábamos construyendo algo juntos. ¿Cómo así? Pensé que estábamos construyendo algo juntos. Mamadou daal ne ko si naka noonu ¿cómo así? maanaam si naka noonu wala si lan. Pensé que estábamos construyendo algo juntos dama yaakaaroon ni ñoo ngi def dara maanaam di defar dara ñu ànd ci. Juntos mooy ñun quoi algo juntos ñun ñaar ñu koy defandoo. Léegi loolu moo nekk première partie bi ñu daal di xool deuxième partie bi. Voilà lii mooy deuxième partie bi moo continuer fii bi ma doon wax mu ne ko incluso hablé con mi madre sobre ti. Incluso hablé con mi madre sobre ti. Mamadou daal di koy wax ne ko ci noonu waxoon naa ak sama yaay maanaam sa yaay wax sobre ti si yow. Voilà Awa ne ko lo sé y eso me hace sentir aún peor. Pero tú quieres quedarte en Dakar y ayudar con el negocio de tu padre. Y yo tengo una beca para ir a Canadá. Voilà Awa daal ne ko lo sé xam naa ko. Y eso me hace sentir aún peor. maanaam loolu noonu daf may tax ma gën a sentir maanaam gën a yées gën a sentir lu yées. Voilà xam naa li ci jublu mooy maanaam daf may gën a loolu moo tax mu gën maa metti mu ne ko pero tú quieres quedarte en Dakar y ayudar con el negocio de tu padre. mu ne ko pero tú waaye yow dangaa bëgg quedar en Dakar maanaam nga des Dakar toog Dakar y ayudar con el negocio de tu padre maanaam nga jàppale nekk ci sa entreprise su papa négocier mooy entreprise. Voilà y yo tengo una beca para ir a Canada. mu ne ko waaye man am naa beca mooy maanaam dimbal buñ la jox pour nga génn jàngi fenn wala dara. mu ne ko yo tengo una beca para ir a Canada man am naa beca pour dem Canada. Mamadou daal di koy wax ne ko podríamos hacerlo funcionar a distancia. ¿Te esperaría? mu ne ko podríamos hacerlo funcionar a distancia. mu ne ko mën nañu maanaam seen génn bi mën nañ ko def à distance. Te esperaría maanaam dinaa la xaar te esperaría dinaa la xaar. Awa naa di ko
no quiero que nos atemos con promesas que pueden volverse cargadas. Mu daal ne ko no quiero que nos atemos con promesas que puedan volverse cargadas. Mu daal ne ko bëgguma maanaam ñuy digge ay digg yoo xam ni day wëlbatiku maanaam di diis wala mu ñuy jafe lool. Voilà, promesas cargadas maanaam ay digge yoo xam ni dafay diis lool, ay décision nga dig nit ki loo xam ni daf lay diis lool. Voilà. Mu daal ne ko prefiero que cada uno siga su camino con libertad y respeto. Prefiero que cada uno siga su camino con libertad y respeto. Mu ne ko dama préféré daal kenn ku nekk maanaam jël yoonam am liberté boppam waaye aussi ak respect. Mamadou suspira. Entonces, esto es un adiós. Mamadou suspira mu daal di noyyi Mamadou daal di noyyi suspira mooy noyyi. Entonces mu ne ko alors léegi nag esto es un adiós maanaam loolu daal mooy tàggatu adiós. Awa daal ne ko es un hasta siempre con todo el cariño. Mamadou, siempre te desearé lo mejor. Voilà, es un hasta siempre maanaam tàggatoo la con todo el cariño maanaam nga bëgg a wax nit ki ci bànneex maanaam wan ko am cariño mooy loo xam ni danga koy wan genre neex maanaam format wane ko mbëgteeg cofeel. Voilà, loolu mooy cariño. Par exemple ma ni la sama jamaa sama jant sama xol loolu mooy genre cariño maanaam bànneex yooyu. Mu ne ko Mamadou siempre te desearé lo mejor. Siempre mooy bés bu nekk te desearé lo mejor maanaam dama lay ñaanal la gën. Voilà, donc fi nag am nañ ci yenn ci ay baat yoo xam ni xor nañ ko jàngee ci leçon. Relaciones mooy ay relation maanaam relation. Y emociones mooy ay yëg-yëg. Voilà, am nañu palabra novios. Novios ñu defal la fi pareja sentimental. Novios mooy far ak gel ñoom ñaar boo leen boolee moom la ñu tuddee novios. Voilà, boo bëggee wax yéen ay far ak gel ngeen nga leen wax sois novios. Bu dee ku góor ki rek moom la ñu tuddee novio ku góor ki. Ku jigéen ki dañ koy wax novia. Voilà, am nañ beneen baat muy distante emocionalmente alejado. Distante mooy distance muy emocionalmente alejado maanaam ñu soreewu. Voilà, cargar con promesas ni comprometerse con algo difícil de cumplir. Voilà, cargar con promesas mooy nga dig nit ki loo xam ni maanaam lu jafe la pour nga def ko. Respeto base para terminar sin conflicto. Voilà, respect moom fii ni mu ñëwee mooy maanaam nga tàggoog nit ki maanaam sans ngeen xuloo. Voilà, am nañ adiós ak hasta siempre. Une forma de despedirse con cariño. Voilà, waxoon naa la cariño mooy affecto amor suave maanaam mbëggeel boo xam ne danga koy forma nga wane sa mbëggeel. Voilà, loolu mooy cariño. Construir algo juntos. Formar un proyecto de pareja. Construir algo juntos. Formar un proyecto de pareja maanaam ngeen def dara waaye yéen ñaar yéen a ci ànd. Voilà, loolu mooy construire algo ngeen def dara te ànd ci. Am nañ tamit palabra beca mu ni ayuda económica para estudiar maanaam ndimbal boo xam ne dafa jëm ci wàllum jàng. Loolu mooy beca. Voilà, fi ñu negocio familiar trabajo que heredas o mantienes con tu familia. Trabajo que heredas mooy maanaam liggéey boo xam ne danga koo doon wala boo xam ne danga koy sëkk ak sa famille. Loolu mooy negocio familiar. Ir en dirección distintas, tener planes de vida incompatibles. Voilà, maanaam ir en dirección distintas ngeen bokkul foo xam ne fi ngeen jëm kii jëm nii kii jëm na le. Voilà, mooy dirección distintas. Libertad para elegir sin estar atado. Libertad mooy nga am sa liberté. Am nañ tamit tradition mooy lo que se
inspira socialmente en la familia o cultura maanaam loo xam ni seen aada la voilà mën na nekk aada yu mel noonu mooy tradition. Fii ñoom podríamos hablar un momento para iniciar una conversación seria maanaam bu fekkee da nga bëgg a wax ak nit ki ci loo xam ne dafa sérieux mën nga commencé ak podríamos hablar un momento ndax mën nañoo wax tuuti maanaam bu fekkee da nga bëgg a commencé waxtaan. Siento que para expresar una emoción personal maanaam pour nga wane sa yëg nga ne ko siento que yëg naa ni maanaam pour nga wane sa yëg boo ne siento que li muy tekki rek mooy yëg naa ni bi si topp mu ne no es fácil para mí decir esto. Introducción suave a una noticia difícil boo bëggee wax nit ki maanaam benn xibaar boo xam ni bu naqari la wala bu jafe la nga ne ko no es fácil para mí decir esto yombul ci man ma daal di wax lii maanaam loo xam ne looy waaj a wax la te neexul voilà. Te deseo lo mejor forma madura acera maanaam pour ngay tàggatoo ak nit ki ci loo xam ni gënalu la nga ne ko te deseo lo mejor dama lay ñaanal li gën voilà. Con todo el cariño iniciar afectada incluso al terminar bu fekkee maanaam li muy tekki daal mooy bu fekkee da ngay tàggoog nit ki nga ne ko con todo el cariño pour nga wan ko sa mbëggeel ci moom voilà da ngeen war a tàqali ko loolu lañ koy jëfandikoo donc texte bi foofu lañ ko yemale bu fekkee na benn baat bu leerul rek mën nga ko bind ci commentaire yi bu leen di fàtte di aimer vidéo bi te seetaan vidéo yi ci kaw donc ñu ngi leen di jox te day si yeneen kii bu fekkee genre kii bi dafa neex na la mën ngeen ko wax ci commentaire.